kaw suuf fii mu leer leen naññ comme li leen seen rëddi baaraam yi leeree waaw ndax koo xamante ni sëñ bi nee nga faatu nga te saa boo ko woowee mu wuyu la sëñ bi ku faatu ay mbiram dang na koo xamante ni nee nga faatu nga te sa bët saa bu xonqee mu weexal ko moom kay saahir xam nga loolu daa wax ne al mawt waaw inqitaahul amri waaw daa ne mbir moo mën a gis dee moo ko dog ñu ne ko Ahmadu yow say mbir mu ne wa umuur yi laa tanqatixu abadan al mawtu dee daal inqitaahul amri mooy dog mbir yi mooy dog mbir yi dee mooy dog mbir yi waaw képp koo xam ne dee nga sa mbir dog na kafaaniyal baaqi wal ada wal wajal walay sali fii lawxihi min ajal te lawxul mahfuus fa la digg yëpp nekk mu ne sama digg néew fa mu ne man Sëñ Tuubaa sama digg nekku fa ku fa demoon doo ko fa fekk hadaaniyal kaafi hada wala wajali walay sali fii lawxihi min ajali yàlla waxaat ci alxuraan ne kullu man alayha faan mu ne lam yanhuni fan yu waaw alayha fan waaw yajudu lil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluqin siwaaya yanfadu mu ne liya jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluqin siwaaya yanfadu waa léegi xoolal seen mbay bi mu koy tagg naan maye nga loo xam ne du jeex te xam le loo xam ne du jeex ñu bari daw nanu ba jeex fër dëpp muy wéegi yëfam sëñ béy boobu jàngat nga ko maye nga loo xam ne du jeex te xam le loo xam ne du jeex ñu bari daw nañu ba jeex fër dëpp xam nga ñu bari daw nañu ba jeex mooy lan faat dee nañ fër dëpp muy wéegi yëfam sëriñ bi day wéy di wéy te kenn xamul fu mu yem te kenn xamul fu mu jëm jàpp ab doxem ku moo mën a doon xam nan fa nga jëm bàmmeel ngay teeree loo wéy te Sëñ Mbay nee na sëriñ bi day wéy di wéy kenn xamul fa mu jëm te ku dul moom soo wéyee xam nañ fi nga jëm ndax bàmmeel nga jëm waaye sëñ bi nee na man jëmma bàmmeel ndax xale la si bii kafaaniyal xubuur bàmmeel ci boppam dan ma koo fegal léegi xam nga sax daa mel ni waaw loolu yooyu dañ ko taxaw bàmmeel ba tey ku faatu ku ne xam nga bàmmeel waaw sëñ bi nee na man dan maa fegal bàmmeel man awma bàmmeel ndax jut liye bi tabsiri wa salaama yaa man kafaanil xabra wala xiyaam léegi waaw kon Sëñ Tuubaa bayit yi mu wax ne du faatu wax nga léegi ne sëñ bi ñàkk faatama da ko ñor xam nga lu tax gaa yi yàlla yu njëkk ya buñ masaa wax dara ba ci xaal wax jooju buñ demee ba seen xaal rees dañ koy tuub mooy dañuy tuub wax ji ne wax ji kat ëpp na waaye dañoo tolloon ci benn xaal boo xam ne moo doon wax loolu kon seen jëm wootoon seen xaal doon wax léegi nag sëñ bi bañ nag nga dugal ko foofa sëñ bi bañ nga dugal ko foofa moo tax waxtu waxee lii fii da koy baamu fee baamu ko fee ngir bañ nga ne bu fekkee da ko benn yoon dañ ne benn yoon bi xaal la te sëñ Tuubaa du waxee ci xaal dëgg la sëñ bi ndax xamul ndax day toxal moo tax uktubu naaxira min allawhi wa min qalamihi fii xurufi lam amin ku dul sëñ Tuubaa nag bindewu jëlee woo lawhul mahfuus ci sa xelum bopp ak sa xel mu rafet ngay waxee sëñ Tuubaa lay waxee du xel mu rafet maanaam du njàng mu neex da koy toxal ci lawhul mahfuus muy jógee ci lawhul mahfuus muy ñëw moo tax sëñ Tuubaa waxoon ne kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba haasil hurufi laa yamuutu abadan lii nee na lii ma wax ni mën ngi umul kitaab laa déet mukk faw may faatu man baatum ni muy dugalee abadan léegi nag ma bëgg a am beneen ak sarmada xaatim mën a jaati ma ñëw ca tarjumaan ja ñoo xam ne sëñ Tuubaa bu nee du fi jugit leeral na ko ca tarjumaan ja sëñ Tuubaa lu mu wax yu jaawirullaaha dégg nga maanaam lastu asuko abadan fii kaw nii jaaral ba di xaja ba nekkoon ñëwaat na yu jaawirullaaha la wax nga ne ko wax ji dama nga bëgg a leer yu jaawirullaaha fu mu jëm mu ne waaye nag waxut fil uxraa bu ne woon yu jaawirullaaha fil uxraa maa ngi dëkkaale jeg yàlla ca yowmal xiyaam wala ci bés mujj ba ñu ne kon jóge na fi ba mu ne yu jaawirullaaha ca xaatim la ca mujj ga dana fit dunya kon si fi maa ngi dëkkaale yàlla ginnaaw baax da xatti xësal xatti ginnaaw mbind mi la wax yu jaawirullaaha maa ngi dëkkaale yàlla kañ mu ne fit dunya ci adduna bi kañ njaareem gii wala diggante mu ne
bala maa wax at yi damay wax li tax muy dëkkaale yàlla fi ci àddina ne fi ñu ne ko loo fi mu ne fi daf maa ngi jañ lépp lu mat a jañ ci lu ngeen xam ak ci lu ngeen xamut ci lu ngeen gis ak ci lu ngeen gisut lu bëgg a ci jënte warta ñëw maa ngi koy daf ak di ko jal di ñot di lépp lu war a dikk te ak si wut maa ngi ci àddina yéen murid di ñot di jañ ñaataat mu ne diirum 4 téeméeri at yoo xam ne daa mat sëkk maa ngi fi ci àddina dégg nga léegi sëñ Tuubaa bu waxee lii ci xaatu mën naa jaate ca tarjumaan ji mujj ja sëñ Tuubaa moo wax ne maa ngi dëkkaale yàlla ci àddina diirum 4 téeméeri at yooyu nag xamuñ ñet at la xamuñ ci ay ati boppam la xamuñ ati addinaam la xamuñ ati du doo xadimu yaay borom bi yaa bind yaa sàkk yaa moom rooy du doo xadimu yaay borom bi yaa bind yaa sàkk yaa moom rooy ku lay def moroom it xam ne ni xel yaa ko man lewet gee waral nuy dendandoo waane noo ngi mooy jërëjëf suñu baay sëriñ daal xam naa su ko defee sëñ Saliou mooy foofu nga nekk baax na lool waaye sëriñ bi ba tey ci bay di nga xamante ni da ciy leeral ci ne du faatu xoolal fii mu waxee ne ila siwa saatiya saaqal mawta baaqin xamaani gis nga ba tey baaxin al baaxi ki day baaxin xamaan yi wa ajaaba sawta yaa ngi dégg yàlla moo jël ak dee jëmale ko faneen fudul ci man nga xam ne faneen fudul ci man daa di wax ne dafa baaxin laa yazaalu xayya mawtan naxaani wa kafaani la xayya sëriñ bi nee na dee ci boppam bi mu jógee jublu ma nee na yàlla moo ne ko yow moom kii moom tegg ko wéy kii bokku ci ñu war a dee de waaw dafa baaqin yàlla mi aji des ji moo jañ yàlla mi nga xam laa yazaalu xayya xoolal foofu ba tey laa yazaalu du dañ xayya di aji dund yaa ngi dégg ñu ne ko yàlla lan la jañ lor wala musiba mu ne déedéet mawtan dee goo xamante ni naxaan yi jublu woon na ma yàlla ci boppam moo ko jañ mu jëm faneen fudul man xallaba lil ayaana man abqaani waaw xallaba lil ayaana xoolal man yàlla maa nga xam ne abqaani desal la ma wa kasa ihyain bihi saqaani yaa ngi dégg wa kasa ihyain bihi saqaani kaasug dund ci boppam yàlla nandal na ma ci man du ma dee de déggoo lii xaadama farra ilayhi naasu waaw fa farra minnil mawtu wal xannaasu waaw sëñ bi nan taxaw foofu fa farra minnil mawtu wal xannaas yaa ngi dégg ku dul sëriñ bi yaay daw dee sëñ bi nee na dee ci boppam moo may daw sëñ bi nag lii sëñ bi buñ duumaal dee ci boppam buñ ko tooñ moo leen li jaam ñi daw day daw sëñ bi dëgg la boo leen li jaam ñi daw laa loola moom day daw sëñ bi moo leen li jaam ñi di muslu loolee day muslu sëñ bi lépp lu jaam ñi daw wuti di ko wuti nag loolu daa daw si borom Tuubaa déggoo lii xaada maa farra waaw lii xaada maa farra yow wommatal nga ma la nga xam ne farra daw na ilayhi jëm ci moom annaasu nit ñi li ñuy daw di wuti loolu moo daw wut si ma man li nit ñi daw nag loolu daw loolu waaye li nit ñi di daw moo dawee ci man waaw muy fa farra waaw ak dee iblis ak dee waaw mu ne fa farra minnil mawtu wal xannaasu dee moom dawee na jóge ci man iblis tamit dawee na jóge ci man te wax nga léegi ne dee day muslu Sëñ Tuubaa xanaa xamoo ne gone su la doon daw nii yow gone su la doon daw nii di la daw man ma jóge fële di bëmbax gone gi ci yow bu yàggee gone gi du yow lay ende man mi koy bëmbax ci yow maanaam lay een dëgg la maam dee ci boppam ñun ñi koy askanele sëñ bi dee ci boppam ñun lay een ci kuul moo tax mu leen di ray rek ndax mi ngi daw sëñ bi ñu ni ko jañax sëñ bi rek ba tey yow koo ñemewul ñu la koy jañax bu yàggee ki la koy jañax da nga koy een moo tax mu leen di ray rek est-ce que dégg nga fi ma bëgg a waxee maam te loolu booy seetlu waaw ci biir waxi Sëñ Tuubaa li nga wax ne day daw sëriñ bi ñu koy jañax sëriñ bi yaa ngi gis sëñ bi maanaam ci xam nga xasidaam yu mujj yi doo si gis a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim mukk daan na ko def waaye nee na ba mu ko njëkkee def yàlla moo ne ko yaa ngi koy tooñ ki ngay wax noonu yaa ngi koy tooñ ndax kooku mi ngi muslu ci yow te sëriñ bi wax na ne kataballahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haazihil huruuf saara saytaani rajiimu yastaxiisu minhu moom seytaan moo mujj di musli ci man moo tax man muslootuma ci moom
man gis naa fu mu waxee ne man gis naa fu mu waxee ne yàlla ci boppam moo waxanteeg Iblis ne ko Sëñ Tuubaa mi tee nga ko fee bax sa digganteeg moom mënoo ci dara de nee na yàlla ci boppam moo ko wax maanaam moo ko wax Iblis ne ko nag toogal yamal waaw léegi nag xoola tey maanaam sëñ bi waxtu wu nekk dafa mel ne mi ngi wax ne du ma faat doo faat waaw waaye li bari ci li ñuy gis ci béy di dafa mel ne moom danaan yàlla ci boppam mooy dox sama digganteeg faatu waaye léegi-léegi danaan man sama jëmmi bopp maa dox sama digganteeg dee moom waaw dëgg la léegi-léegi mu ne dee bu fekkoon ab tabax la buñ ma tabaxal pour ma war a caa dugg man Sëñ Tuubaa maa ko màbbal sama bopp waaw te tabax bu nekk ak la ko màbb waaye nan bàyyi xel li màbb tabax bi waaw loolu daa dem wala wax ab baqayta saati waaw maxal baqaay moo tax xasida lu doy waar la waaye nag xëy na loolu tey taxut a jug waxtaan ndax xoola xadamtu bil xatli ina al mawti xadamtu mabbu naa man Sëñ Tuubaa xam nga xadamta bu ko waxoon day jug damir jooju day dellu ca yàlla ca yàlla xadamta bu ko waxoon day jug mu ne xaddamtu waaye nag xadamtu la wax muy tawal mu xaataba waaw mabbu naa man Sëñ Tuubaa ñu ne ko loo mabbu mu ne binaa al mawti tabaxug dee loo ko mabbee ñu ne ko loo ko màggee ba Mbàkke mu ne bil xatti sama mbind mi am bind daa ci la mabbe dee woon ñu ne ko ban tabax dee mu ne li yanaxaar tabaxu dee goo xamante ni daf ma jubloo naan day daw xel di ñëw laataa muy agsi laa ko mabbee ci sama mbind waaye nag yëmu ma foofu waqad rafaatu sawti loolu moom day loolu moom li muy yëkkati kàddoom rafaatu sawti waaw waqad rafaatu sawti kon kooku ñeme ne li muy wax de sawnu lati baqaa'uhu laa yantahi xam nga mi ngi ci xasida gi nga doon wax léegi muy xasida muy xasida yan fango naam saadiqina si duqoo nga xam ne yow bëy dina wax sëñ bi waxuma sax maanaam muy dem fee aw bëy dem fee wax aw bëy waaye yow li nga doon wax sëñ bi da ko tegale maanaam li mu doon wax ci ñàkk faatu bi sëñ bëy yooyu da ko tegale dégg nga mooy mu tàmbalee ci muy mu tàmbalee dafa xam baaqin laa yasal xayya ilaa si waa saatiya saaqal mawta dégg nga baaqin xamaani wa ajaaba sawta dafa xam baaqin laa yasalu xayya mawta naxaani wa kafaani xayya xala ba di axyaana man abqaani wa këx sa axyaana bihi saqaani yuallimul xayu alladi laysa yamut alxalq anni abdan lastu amut nasaxani min wala baaqil xadim allamahu bi anni abdul xadim waaye sawnu lasi baqaauhu laa yantahi yaquudu bi aw jëm ma astay nit ñi loolu si gëm ne Iblis mi ngi ba léegi mi ngi te kenn gisu ko nag xoolal bayit bi laqiyanil xayu alladi laysa yamut xoola sëñ bi Sëñ Tuubaa ku doy waar la xoola fa man kaana xoola Sëñ Tuubaa léegi-léegi ci alxuraan sax nga koy déggee léegi-léegi Sëñ Tuubaa ci alxuraan sax nga koy déggee xam nga lu tax mooy sëñ bi léegi-léegi xamal li alxuraan di wax ci ngay doog a gën a xam kàttanu Sëñ Tuubaa xoola alxuraan dafa wax ne ku yaakaar dajeeg sa boroom leel jëf lu baax te bul bokkaaleeg sa boroom dara léegi nag yaakaar googu dajee googu tey borom xam-xam boo ko doon tafsirloo ne ko dajee googu ban façon dajee la danaan la dee la wax képp ku mas a dajeeg yàlla rek xamal ne dee lañ ci jublu yàlla doo dajeeg moom lul sa bakkan rot moo tax am na benn borom xam-xam bu doon wax naan benn nit yàlla mu mag mu doon wax naan man de dee sopp naa ko ñu ne ko lu tax nga sopp ko mu ne damaa xam ne dee rek ci nga mën a dajeeg yàlla Sëñ Tuubaa bi ñëwee xam nga lan la waxa laqiyanil xayu lasi laysa yamut laqiyanil xayu lasi laysa yamut yàlla mi nga xamante ni mooy aji dund tadu faatu ñu ne mu ne dajee naag moom ñu ne ko Mbàkke waaw ñu ne ko Mbàkke ku mas a dajeeg ñu ne ko ku mas a dajeeg yàlla de faatu la mu ne man de bi may dajeeg moom faatu doxu ci ndax bilaa mamaatin na leer de waaw na leer rek ba mu aadiya yu miit mboolem samay noonu danan faatu ba ma fi ça mooy li ma la wax sànq ñoom ñoo dañuy dirin da mag mais yàlla daa dem ba sonn si sëñ bi dirin ko dirin mag bu ko léegi kañ doon benn day wax lii sëñ bi nag lii du fi amee léegi day dem ba sonn xam ne sëñ bi sonal la ko pour kañ doon benn léegi nii te billaahi loolu laa fi dégg daa am benn mbokk wala loolu laa fi dégg maanaam daa am ko bind wolofal bi yoo xam te dëgg maanaam ci ku baax ki wala loolu fi am kat yàlla day bind sëñ bind ak ci desam waaw bismillah